أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراط المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ احضر لنا في هذا المحضر ولتعتف بنظرة تأتي لنا بسفر. ربي اسرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد المستمعون الكرام من كل مكان، نحييكم تحية الإسلام المباركة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. gannaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ñi ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, ci waxtu wi ñu leen daan nuyu ak ci bërëb bi ñu leen daan nuyoo ci seen émission bi di jotaayu koor. ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaara, di leen jéggalu te di leen baalu xaq te di leen baal, di ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala yàlla boole ñu jéggal ñun ñëpp ci yërmandeem du yaatu ja, jéggal ñu suñuy rëcc-rëcc, jéggal ñu suñuy njuumte, te nangul ñu lépp loo xam ne jéem nañ ko ci lu baax. yàlla na yàlla boole defal ñu ko ñun ñëpp. di nuyu soppe yeeg am di jàmm yi, di leen ndokkeel bu baax a baax, di wax amin ci seeni ñaan, ndax ñi ngi jot ay ñaan yuy bàyyeekoo fu nekk. kon nag yàlla na yàlla boole nangu ñaan yépp. lakum minni al hubbu wa du'aa'u dawman insha allahu rabbi. mu mel ni rek démb bi may tàmbaleeg yow waxoon naa ak yow ci wàllu wax, ci wàllu aw làmmiñ nu ko nit war a sàmmee. ndax li nit tax nit war a góorgóorlu ci sàmm làmminam mooy ne yu baax yi ngay jéem, dale ko ca faraa'id yi ak sunan yi ak nawaafilul xayri yi, lépp loo mën a nekk ci lu baax te sàmmloo sa làmmin ci deri nit ñi, da nga mel ni ku tabax ba pare rek di daane tabax ba, wala nga mel ni ku root ba am ndox jël ndox ma dem sotti ko ci sendal. yaakaar naa kooku du gaaw a am ndox. kon jëf yi baax yi am na solo, waaye nag dana bokk ca la nga war a góorgóorlu mooy nga sàmm sa làmmiñ. ndax waxtu woo sosalee nit, wala nga tuumaal nit, wala nga xas ko, wala nga yëkkati baat bu bon teg ci kawam, yàq deram, dëkkal ko fu mu dëkkul, wax ci moom lu ñaaw, na la wóor ne mboolem loo amoon ci lu rafet ci lu baax yàlla dana ko jël mu jox ko ko. kon nag loolu nga góorgóorlu ci bu baax, du ay caaxaan. waaw, wax bu mu yomb rek nga jàpp ne da ngay xëy rek di wax ba ngoon jot nga géex tëdd nelaw ta dara du la ca fekk. loolu ëpp naa def. yonent yàlla muhammad alayhi salaatu wassalaam toog na ba mu yàgg mu ne xam ngeen ñi ñuy sisir ëllëg yawmal qiyaam al muflisuun, ñi nga xam ne ëllëg yawmal qiyaam dañ leen di saisir. saaba ya fa toogoon ku nekk wax xalaatam, ku nekk ci ñoom wax xalaatam. ku ñuy saisir nii lay def, xaj na ku daawul julli la, xaj na ku daawul woor la, wala ku daawul def ndàngam. kenn ku nekk daal wax nga la nga jàpp ne loolu la war a demee. yonent yàlla muhammad alayhi salaatu wassalaam ne leen du loolu lépp wallahi. ki ñuy saisir ëllëg yawmal qiyaam ci kanam àdduna bi yépp
mooy ki nga xam ne ñëw na ak aj yu bari peut-être bu fekkee ku mas a aji la wala sax mu ñëw ak ay woor yu bari comme niñ koy defee sax weeru koor nga woor wala ñëw naa ki zakat joxe na azaka ba sonn julli na guddi julli bëccëg lu baax lu ne doon na ca góorgóorlu bi mu ñëwee ba ci kanamu yàlla borom bi subhanahu wa taala mu ne ko sa compte ngi nii duy nga ko bam fees manoon nga cee am kër biir aljanna waaw ndax compte yiw yi ci lañ lay tabaxal ak kër biir aljanna compte safaani ci lañ lay tabaxal kër biir safara yàlla borom bi subhanahu wa taala na ko sa yiw yi bëri na lool waaye nag lépp loo amoon ci lu baax tey da nga ko ñàkk lu tax mu ne yaa saaga woon diw yow yaa xasoon diw yow yaa tuumaaloon diw yow yaa jëloon wax ju bonte ko ci deru gor kenn deram musta rafet ndax yow gor soo seen muy dem sànni nga ko kàddu te li gën a bon ci àdduna mooy lekk ba suur naan ba màndi nit romb la nga jël kàddu sànni ci kawam daal di xàqataay bàkkaar boobu yàlla du ko baale waaw yàlla du ko baale mukk ak wax ci kaw wax ci suuf ñaari bàkkaar yi yàlla du ko baale te xaarewu ko yowmal qiyam mu ne ko lii lépp yaa ko doon def ak yeneen ñooñu ñëpp nag ñëw taxaw laaj seeni xaq su ko defee yàlla jël say xasanaat di leen ko jox mooy sa yiw ya di leen ko jox fay kii nga fay kii ba xasanaat yi jeex fekk ñi nga yoreel ay àq jeexagut waaw ñi nga doon jëw jeexagut ñi nga doon xas jeexagut ñi nga doon wax lu bon jeexagut ñoom ñëpp ñu taxaw di xaar te sa xasanaat yëpp jeex na amatuloo dara lu la yóbbu aljanna borom bi subhanahu wa taala na yéen ñi nga xam ne yéen lay yoreel te amatul benn yiw bu mu leen fayee dañuy jël seeni ñaawteef di ko jox su ko defee ñu jël seeni ñaawteef sotti la ko nga jël seen place kon mbokk mi la xasanul basri waxoon waa ji kontur nit dafa yàgg ci àdduna kontur nit ku la defu dara xëy rek bañ nit te defu la dara waaw joteewut ak yow dara mais mënoo koo supporter ci sa xol wallahi walaasi am na ñoo xam ne foo leen gis dañ leen yërëm ndax seen xol du sedd guddeeg bëccëg seen xol a ngi tàng ci nu yàlla def nit ki waaw loolu du jukkoy jullit ab jullit dafay yaatu xol rafet xol mën a nangul nit li ko yàlla may ndax yow yàlla bàyyiwu la koo gis muy dem yàlla jox na ko lu mu joxut moroomam kon nag santal yàlla ci li la yàlla jox te nga bàyyee keneen li ko yàlla jox waaye di xool nit wala nga teg ko bët ba loola jural la ak kiñaan wala mu jural la ak mbañeel waa ji ñëw fekk xasanul basri mu toog rek mu ne ko man daal dégg naa ci ay wax ñu ne yow waxtu wooy jàngale da ngay nekk ci man rek di ma teg baat mu ne ko juum nga wallaay ndeysaan xam gi ma xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax na ñi ñuy saisir ëllëg nii la ñuy mel man ma yendoo jaamu yàlla yendoo def lu baax ba ngoon jot ma di la ko videel sa compte loolu bu ko sax xalaat ëpp naa xalaat waaw te fekk xaj na sax dafa bëggoon a dal ci kawam rek waaye sax wax ja demee wut noonu waaw am na ñoo xam ne dañ lay wut guddi di la wut bëccëg fuñ mën a jaar fuñ am la daañ ko def waaye na nga muñ te góorgóorlu tawan lépp gannaaw te dëgmal yàlla tu doyloo ko te xam ne yàlla lu mu la dëxal dana la ko jox kenn mënu laa xañ lu yàlla namm ci yow waaw kon nga bàyyi xel ne sàmm sa làmmiñ lu am solo la moo tax gis nga alquran alam naj'al lahu aynayni wa lisaanan wa safatayni aynayni tasniyaay lisim la safatayni tasniyaay lisim la yàlla mu ne maa defal doomu aadama ñaari bët ba pare teg ca wa lisaanan waxut wa lisaanayni ndax benn bi ñu jox rek buñ ko contourné wut mu tukkal àdduna kon bu la joxoon ñaar foo jëm benn bi la yàlla jox buñ ko contourné wutoon mu tukkal àdduna waxu balaa nag bu la yàlla joxoon ñaar waaye xoolal ni ko yàlla sécurisé 32 ans la ko yàlla ubbee fanweeri soldaar ak ñaar yoo xam ne ñoom ñëpp dañoo taxaw yor seeni arme ne ko doo fi waxee
waaw ba pare yemut ca mu oddee ko ay tuñ yoo xam ne nii balaa koo ñeppi bay wax war naa xalaat li muy wax moo tax arab yi dañuy wax ne balaa ngaa wax li ngay wax xalaat ko xalaatati ko ba mu wóor na la ne lii loo war a wax la nga wax ko waaye yaa fi war a wax bu la taxee di wax yaa ko sañ bu la taxee di wax yaa fi nekk bu la taxee di wax te la ngay wax du dëgg la ngay wax maanduwut la ngay wax tegewut ci xam-xam tegewut ci maandu ba ëllëgee yowmal qiyaam sa làmmiñ woowu danañ ko ñodde ba biir safara mu di la mbugal te doo ci man dara kon nag na kenn ku nekk ci ñun sàmm làmminam ci moroomam waaw sàmm sa làmmin ci sa deru moroom ñu jàng xamsaatul kulliya ci usul xam nañ loolu dafa bokk ci nga xam ne nit ki daf ko war a sàmm mooy sa deru moroom kenn amul droit yàq sa deru moroom te pourtant nit ñi dañoo dem ba jàpp ne du dara ndax aw waxtaan lañ koy jàppee rek koo bëgg a jëw koo bëgg a xas koo bëgg a tuumaal ko koo bëgg a dëkkal fu bon dëkkal ko fu bon te li may faral di wax bari na ku lay tuumaal wala mu lay xas wala mu lay wax lu bon loola lépp muy wax dafa bëgg nga mel ko te yàlla defulu ko waaw loola lépp mu lay waxal dafa bëgg nga mel ko rek te yàlla deful la ko xaj na loola la yéene moo tax mënut a wax ci yow lu baax te bari na koy xas moo la gën fuuf bari na koy waxal lu bon moo la gën ci yàlla fuuf kon nag yooyu ñu bàyyi ci xel moo taxoon démb moo waxoon la wax bi yàlla waxoon ne yabna aadama la yastaqimu diinuka hatta yastaqima lisaanuka wala yastaqimu lisaanuka hatta yastaqima qalbuka wala yastaqimu qalbuka hatta tastahi min rabbika kon loolu nga bàyyi ci xel leeraloon naa ko démb sa diine munta ñoŋe mukk fekk defaroo sa làmmiñ munta defaru mukk fekk xol bi defaru wut xol bi munta defaru ludut nit ki dafa xeres boroomam subhanahu wa taala te mooy lépp looy wax wala nga di ko def nga bàyyi xel yàlla boo bàyyi xel yàlla rek da nga mujj normal waaw waaye def lu la neex boroom xam-xam bi na defal te libre defal lu la neex waaye nag waalam na nga xam ne dégg nga de mu ne na nga xam ne am nga randiwu ak yàlla boo xam ne nii du fausseté te yow ak yàlla rek lay doon if'al ma'sita waaye na nga xam ne wa annaka ma'a allahi maw'idun bi mufradika ndey du fekkee baay du fekkee xarit du fekkee amul kenn koo mën a xam ci àdduna ku mën a taxaw assisté la wala qad ji'tumuna furada kama xalaqnaakum awwala mara wa taraktum ma xawwalnaakum wara zuhurikum boo demee ca beneen saar ba yàlla wax fa ne wa kulluhum aatihi yawma alqiyamati farda kon fële wala qad ji'tumuna furada kama xalaqnaakum awwala mara feneen wa kulluhum aatihi yawma alqiyamati farda kon nag defal lu la neex melal lu la neex waxal lu la neex waaye xamal ne am nga rendez-vous boo xam ne yow ak yàlla la te du fausseté dafay am yàlla dina la téye ba nga foog ne yow rek la yàlla bindoon kon mbokk yi àdduna jërut yenn yi kon nañu defar xol yi nañu defar làmmiñ yi yéenante jàmm borom bi subhanahu wa taala wax na ci linjil boobu ne iza nazarta fi uyubi nnaasi wa nasita ayba nafsika faqad ardayta saytaana wa asayta rahmana waaw mu ne waxtu woo xamee ne yaa ngi xool ayibi nit ñi di ko waxtaane mooy loo xam ci nit rek siiwal ko waxtu woo xamee ne yaa ngi ci ayibi nit ñi di leen sikk di leen dëkkal fu bon ba pare nëbb sa ayib yow waaw fàtte sa ayib pourtant man naa am ki ngay sikk yaa ko gën a sikk foofu yaa ko ëppi ayib foofu waaye jël nga say ayib denc ba pare bëgg a waxtaanee ayibi jàmm moom ngay dégg léeg-léeg ñu koy wax naan denc sa kilo di wax liibaru jàmbur ana maandu denc sa kilo di wax liibaru jàmbur
denc sa paan di waxtaanee soowu jaamur waaw denc junniy problème bëgg a waxtaanee benn problème mu jaamur loolu mooy ñàkk jom ak ñàkk xam sa bopp ak ñàkk am personnalité waaye boo xamee sa bopp yow sa bopp war na laa doy naka ngay def ba am ngërmandal yàlla naka ngay def ba texe naka ngay def ba bokk ci ñu baax ñi naka ngay def ba réussir say projet naka ngay def ba yaa ngi dégg de sa avenir baax yooyu yëpp di ay soxla yu taxaw ci sa kanam mënagoo ci dara ba pare bëgg foo tollu nekk ci nit ñi di leen lijjanti yow xamoo sa bopp naka nga def ak jaamu yàlla naka nga def ci farata yi la yàlla sant naka nga def ak yi la yàlla tere ndax nekk nga jaamu yàlla bu baax bi yàlla bëgg ci yow ndax mucc nga ci seytaane ndax mucc nga ci bakkan ndax mucc nga ci bànneex ndax mucc nga ci àdduna ak poñetam yooyu yëpp di ay noon yu taxaw ci sa kanam di la galgal guddi ak bëccëg te duñ wàcc boo leen rëccee fii ñu karaat la fële ndax seytaane leen ngemb te du ba loola doy la problème nga bëgg a xëy di wax ci nit ñi ci seeni sikk ci seeni manki ba xëy tëdd jot nga tëdd fan ngay jëlee aw yiw fan doo ko mas a am da nga tardé ci sa àdduna da nga tardé ci sa àllaaxira da nga tardé ci sa àdduna da nga tardé ci sa àllaaxira amul dara loo xam ne di nga ko réussir parce que nekkuloo ci sa bopp mais ci nit ñi nga ne te nit ñi ku leen bëgg a sóoraale da ngay tardé fàtte leen fële nga dégmal yàlla dégmal li la war nga ne ca waaye boo bëggee déglu li nit ñi di wax wala yow nga bëgg di suivre nit ñi liñ nekkee nga di ko waxtaanee yow da nga tardé ñaari yoon dunyawiyan wa uxrawiyan doo ci réussir benn daa innaasa yatakallam baleen ñuy wax yow nga nekk ci li nga nekk ba bay àdduna di tukki yàlla du fay wax bàyyi jëf yàlla waxut wa man qaala wa man yaamal rek la wax waaw wa man yaamal misqaala zarratin xayran yarahu wa man yaamal misqaala zarratin sarran yarahu inna allazina amanu wa amilu salihati amul fu yàlla wax inna allazina amanu ba pare na wax xaala waaw inna allazina amanu wa amilu salihati wa qul i'malu sa yara allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun jëf rek la yàlla di tudd jëf waaye amul fu yàlla waxee ne ko wax kon yooyu nga bàyyi ci xel te xam ne kon wax ji ngay wax ci nit ñi amul njëriñ wax ji ñu lay waxal itam boo gëmmee góorgóorlu du la tardeel kon nag kenn ku nekk ci ayibi boppam sikk si nekk ci yow tayal gi nekk ci yow ba mënuloo jaamu yàlla normal fexeel ba mu dañ ayib la soxor gi nekk ci yow ba mënuloo supporter doomu aadama yi ci li leen yàlla di may wala li leen yàlla def ayib la fexeel mu dañ nay gi nekk ci yow bu ko fàtte ayib la mën a ñàkk a wax lu baax gi nekk ci yow ayib la ñàkk sutura gi nekk ci yow ayib la te yooyu yépp yaa ko gën a xam sa bopp balil insaanu ala nafsihi basira walaw alqa maasira yàlla nee ne kenn ku nekk yaa gën a xam sa bopp ku bàyyi ba guddi